nati xawfal makri yàllaahu bañ dellusee la ko jox maamam mu yor ko bu wér Abdul Muttalib màggal yar ba yàllaahu baxin la ko wax màggal ko ba mu ko gisee te moo di ëskay te ëskay war na yàllaahu waxattiran na dareexal Mustafa karaman dëhran bi xarfin sasiyin min ko yàllaahu wa salliyan na bi taslimin alayhi bihi wa rawixi ruuxa bi rayhaani yàllaahu déglul ma wax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki yasre ba far dem faatu yàllaahu Abdul Muttalib maamam faatu yooyale fan la def jirim buñ yërëm ngir ndaw ga yàllaahu te moom xat mooy juróom ñetteel ca at ya mu am Abdul Muttalib maamam faatu yàllaahu juróomi xat mbaa juróom bennam te moom xat mooy juróom ñetteeli xat ya mu am Abdul Muttalib maamam faatu yàllaahu juróomi at mbaa juróom bennam la ndaje ni mes mu dib jirim amatul waajur fa yàllaahu baat ma jeexee la wànneen gët ya muuru ba daj Abdul Muttalib faj wànneen wa yàllaahu noonam ya naa waay jirim bii xiifa koy xala rey mbaa maru rëy Mustafa naa xasbi yàllaahu ñu jox ko baayam Abu Talib mu yor ko bu wér fëggaat ko rey noonam yi yàllaahu ñu jox ko baayam Abu Talib mu yor ko bu wér fëggaat ko rey noonam yi yàllaahu jiital ko xejjal ko fab Ali yu jox ko mu yor ba xam fukk ak ñaar ci ay xat wër na yàllaahu ca mooma xat la laxas jóg Makka mortaxilan dem réewi saam ngir pexam yéefari yàllaahu xadijatun boole koog santam ba may saratan li xidmatil Mustafa al Muxtaari yàllaahu bis ba mu demee saam la labbeb saam ba daal di taxaw naa réew mi kii mooy rasulullahi yàllaahu haasa rasulun nabiyun sibtu mudrakatin muhammadun najlu abdullahi yàllaahu keroog labbe ma wenaa gis naa meloom yi ci sun téere cosaan moo di xayrul xalqi yàllaahu gis naa garab yi sujjóot ak doj yi weñ du ko dal tànkam du feeñ lut ci aw doj bir na yàllaahu gis naa ci moom xaatimum yonnen te kenn du ko am kudul muhammadu abdullahi yàllaahu gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam kudul muhammadu abdullahi yàllaahu gis naa ci màndarga yooyu tawreeti wax na ko ak sabooru furqaanu wal injilu yàllaahu leeram nga sar na ci suuf sii leeram nga sar na ci suuf dem sar ci kaw bu jëgaa malaaka yaak niir yi ànd ak moom fa yàllaahu keroog labb ba yendoo dénk may saratun bi siddiqi wal asmi wal ixlaasi yàllaahu keroog la njool màkk xëy dem ñibbi màkk bu wér ngir wéri dem ba ca labbeb sàmba yàllaahu xadijatu njëkk sargal Mustafa ca marax laaj koy xibaaru li ahli saami yàllaahu mu naa ko baraka rabbul arsi fii safari tijaarati rabiat fil aami yàllaahu ca mooma xat la rasulullahi tukki yaman ànd ak su bay ruuki Abbas baay ba yàllaahu xadijatun dellu laajaat foofa may saratun lum dégg labbe ba wax njool màkk yàllaahu mu wax ko lam dégg ak lam gis te defu ko wax ci mujisaat ak i xar baax foofa yàllaahu xadijatun daal di gëm njool màkk daal di ko jox boppam ni jébbalu naa lillahi yàllaahu njool màkka nongul ko ak njëbbal te xam la mu sos moo tax mu yor ko bi isnillahi yàllaahu keroog la bàyyim Abu Talib dagaani ko far ñu may ko njool màkka muy xaawam ba yàllaahu xadijatun booba tolloon naag ñeneen fukki at njool màkka nit ak juróom mooy ate yàllaahu teewul xadijatu taawloo foofa fatimatun ñu jox ko ay dara gaynde góor ñi yàllaahu mu dellu jur ummi kalsoomin wa zeynabuha roqiyatun ñii la xam xiisatlu yàllaahu roqiyatoog ummi kalsoomin la boole joxoon usmaanu bañ naa ko zannuurayni yàllaahu
doomam yu góor yaa di xaasim tayyiban la ca teg taahirin ñii la xam xiisaatlu yàllaahu yeneen ba teg na ca ibrahima maariyatun mooy ndey ba xibtiyatu mooy xeru yàllaahu yàlla na nu buur yàlla may ay doom yu ànd ak sët bi jaahihim wa bi jaahihinna yàllaahu wa attiran na dareexal Mustafa karaman dëhëran bi xarfin sasiyin min ka yàllaahu wa salliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu déglul ma wax la ba dundug Mustafa ga amee fanweeri at ak juróom lam daj fa yàllaahu taare ba nag moo de xaama zeyli boo ko xamul ndox maa waroon makka rew taaxam yi yàllaahu rew kahbatallaahi ponkam yey gëweelu di toj rew kahbatullaahi ponkam yey gëweeku di toj giiru xuraysin di ñaan ngir yol ma yàllaahu ca mooma xat la xuraysin boole seeni xalal tabax ko far yeesalaat ponkam yi yàllaahu keroog tabax ga budul woon Mustafa ñu bijoo fil hajaral aswadil mahrufi yàllaahu ba xiili xaala ya jàppoo mag ña faf di xuloo ñi faf jooyal mbir ma lil muxtaari yàllaahu dañ doon ko tabbi ci buntu baabu saybata mooy yeeyoo tëral doj wa xinda rukkin yàllaahu muxtaara tabbi ca buntu baabu saybata far waa màkk jébbal ko doj wa ak mbir ma yàllaahu doj waay loxal yàlla fi duniyaa la téere wax ku laal ba foon saafu xanteeg yàlla yàllaahu waa màkka booloo ni kullu naasi yaqbiluhu haasal aminu bi haasal amri yàllaahu moo jàpp doj wa ni mbooloo mépp nañ ko ne cas tabarukan makka barkeeloo ko yàllaahu yeneen ba fab koog loxoom teg fee mu nekk ba tey li ya'budu rabba haasal bayti yàllaahu ma wax la lëf ca cosaanal kaaba gaag la ca xew mawlid waxul ko da koo gàttal fa yàllaahu way wute yaa ngay warante kay riwaaya di wax ku njëkk liggéey ca baytullaahi yàllaahu nee nañ malaaka ya ñoo xëy fondement ko biir gannaaw ga aadama ñëw dir rumba yàllaahu gannaaw ga maam sunu ibrahima jóg taxawal kenam ya moog doom ja ismaila yàllaahu wax nañ ne maam sunu ibrahima lam tabaxoon juróom ñeneenti xasab lay mat fa yàllaahu gannaaw ga buurub xaras buurub arab buñ naa amalixatan moo ñëw tabax koñ ya war def moo ñëw tabax koñ ya wër def jàkka yàllaahu gannaaw ga giirug ba nii jur xam nga ñoo ko tabax yokkaat ko ba mu yaatu wóoral koñ ya yàllaahu gannaaw ga maam rasulillahi moo di xusay moo ñëw tabax bolofang def xuba yàllaahu gannaaw ga giiru xuraysin yokku nañ ca kaw juróom-ñeneente xaseb li tóoli yàllaahu ginnaaw ga lañ wax ne abdullahi moo ko tabax ibnu subayri bi isnillahi yàllaahu rësal na buntam ya fettaat bunt yokk ca kaw juróom-ñeneente xasab ba mu gudd yàllaahu seen mboole nit ak juróom-ñaar lañ tabax ba fi tey ci ay xasab mooy guddaayu néeg ba yàllaahu xalifa buñ naa xajaaj moom mabbu lam tabaxoon toj ay kenoom raylu abdullahi yàllaahu gannaaw bu gàddaay ga làqee junni teg ca lu mat fanweeri at ak juróom-ñaar wër na yàllaahu la dellu màbbati ngir am yol ci weer rajab mbaa ci baraxlu alal mar bi yàllaahu waa màkka ñaa ko tabax boobee ba tey tëjatul xam sax waroom téere ye wax lii fa yàllaahu waxattiran na darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu